asalaamaaleykum mbokki àddina mbokki réew mi mbokk yi topp seen bi di Géwël Noble TV ngeen ci baaxoo àndal nag saa su nekk ndongal Cheikh Massamba Diop Sam Mass Faye Géwël Noble ci saa su nekk ñu ñëw ak yéen ci këru njariñ gi waaye ci kër fàttali mbooleem xam mag ñu baax ñi xam jëf nañ fi jëf ju am solo du nar a ñëw ak yéen nag indi leen émission bu bees émission boo xam ni daan ko wéyal daan ko amal ci kër gi di Géwël Noble TV waaye dellusiwaat na ngir def fàttaliwaat magi diine yi magi lislaam yi fàttali kilifa diine yi waaye kilifa aada yi fàttali buur yi ak dammeel yi ak teeñ yi Mass Faye Géwël Noble dellusiwaat na waaye bala ñoo ñëw ñu ziar bu baax mboolem ñi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi saa su nekk ak mboolem ñi nga xam ne ñooy wéy di ànd ak seen bi di Géwël Noble TV ngeen baaxoo ci àndal nag ndongal Serigne Massamba Diop Sam ñuy jël nuyoo bépp nag teg ko ci loxol sunu ménagère Serigne Cheikh Diop moom Serigne Fallou Mariam Diop yàlla na sa jàmm yàgg. nar a ñëw ak yéen ci waxtaan yu am solo nar a ñëw ak yéen ci émission bu am solo émission boo xam ne bàyyiwul mboolem kilifa diine kilifa yi yëpp nu nar a ñëw ak yéen ku nekk ñu indi sa dund gi nga dund ko am solo sa jëf ju rëy ji nga jëf lu am solo sa mbind mu rëy mi nga bind bàyyil fi jaam ñi lépp di ay njariñ ñu war a ànd ak yéen nag ci seen bii di Géwël Noble TV kon ne ko ñëpp xaaral mi émission yu am solo kon mbokk mi yow mi xam si ni da nga bëgg a gindeeku yow mi xam si ni da nga fàtte woon mag ñi te bëgg a xamaat mag ñi kal ko fii ci seen bii di Géwël Noble TV mbokk mi yow mi xam da nga bëgg a am sam njaay bëgg mu siiw nee naa fii rek fii la mbir mi nekk daal di contacter seen bii di Géwël Noble TV ci service commercial bi numéro bi nga gis ci écran bi. mbokk yi sun mag ñu baax ñi jëf nañ fi jëf ju am solo mbokk yi sun mag ñu baax ñi wax nañ fi wax ju am solo waaye mbokk yi sun mag ñu baax ñi bàyyil nañ fi loo xam ni mën nañ cee roy ba suñu sët ak suñu sëtaat roy ci mbokk yi lu fi jar jaay sunu ngor mbokk yi nañ delluwaat bu baax ci liggéey mag ñu baax ñi mbokk yi yéen ñi xam ne yàlla saa borom dénk na leen wërsëg wu ngeen mën di jàppale jaam ñi rek waaye di leen ko jéem di ko def ndax kat lu fi waaye am lu fi waaye man ci àddina lay yàmm yow mi xam ne da nga yor alal yor xaalis war a dimbali jaam ñi te dimbaliwu leen bis boo fi bàyyeekoo bu la sangee ba jullee la ba suul la dañuy dem alal ja dañ koy bàyyi naam ñu def ci lu baax wala ñu def ci safaan ba kon yow mi nga xam te yàlla dégg da la wërsëg del gestu ki nga war a jàppale del gestu ki nga war a dimbali ndax àdduna bi kat baax na lool fi ngay jëfe loolu yóbbu ëllëg àjjana kon rek waaye na ni bàyyi xel te boole xol yi boole xalaat yi boole jëf ji muy benn li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom loolu bokk na ci jaamu yàlla yow mi xam yaay ndaw nag mag ñi wàcc nan jëfal nañu jëf joo xam ni ñun mboolem kuy ndaw rek boo bëggee xam lu baax danga ko xam waaye boo bëggee xam safaan ba xam ko ndax nit ki li bëgg a doon rek moom lay xool ci kanamam kon nañuy mébét te doon lu baax xool mag ñu baax ñi nga xam te jëf nañ fi jëf ju am solo ñu koy roy ñu nar a ànd ak yéen nag ci seen bii di Géwël Noble TV nar a gindi mboolem koo xam ne ngaa réeroon ci mag ñi kon mën ngeen koo kal ci seen bi di Géwël Noble TV yow mi xam nga am sam njaay bëgg mu siiw nag daw sil gaaw seen bi di Géwël Noble TV renforcé na bagage yi dolli na xam-xam bi ngir jàppale jaam ñi maa ngi ñaan ko ne ci kër gi nga ñaanal Mass Faye Géwël Noble yàlla saa borom wéral ko ca kattanal ko ba li mébét liggéey ci réew mi yàlla saa borom defal ko ko kon daal kër gaangoog abonné leen ca partagé waxtaan yu am solo nar naa ñëw ci seen bi di Géwël Noble TV. Jalo jobelo itagana